5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm ci xibaar Père Ngone Ngol nekkee foofee ca D6 TV yëkkati ay kàddu yu doy waar ginnaaw manifestation yoo xam ne ni ki fan yi lañ ko neemee ko ci Mbàkke mu yëkkati ay kàddu yu doy waar di wax ne rek ñi nga xam ne rek ñooy def lu ñu liggéey ci réew mi ñu yàq ko rek dañ leen war a rey mu nekk loo xam ne rek kàddu yu Ngone Ngol la di wax ne rek ñi nga xam ne rek ñooy def bu fekkee rek dañuy liggéey ci réew mi lu baax rek ñu génn yàq ko bu fekkee benn nit boo xam ne rek dafay génn rek di yàq li nga xam ne rek ñu ngi koy liggéey ci réew mi kooke dañ ko war a rey mu nekk loo xam ne rek ñu bëri ci Sénégal yi nag nañ ko jàppee rek moo dina Ousmane Sonko lay waxal waaye nag lu ci mën di am moom Père Ngone Ngol tuddul benn tur dafa wax ne rek ñi nga xam ne rek ñooy def lu ñu liggéey ci réew mi di Sénégal ñu yàq ko rek dañ leen war a rey mu nekk loo xam ne ay kàddoom la nag jëmee ko ci la nga xam ne rek moo di manifestation yi Mbàkke ya am ñoo xam ne rek dañoo jàpp ne Ousmane Sonko lay waxal ndax olof day faral di wax naan junju doy na borom xel tax rek Sénégal yi bëri jàpp ne moom Père Ngone Ngol Ousmane Sonko lay waxal kàddu yooyu daal Ousmane Sonko moo ko daal di moom am ñoo xam ne rek ña ngay ñaawloo ko naqarlu kàddu ya nga xam ne rek Père Ngone Ngol daan na koy yëkkati ñu bëri nag jàpp ne Ousmane Sonko lay waxal am sa wàll ñoo xam ne rek ña ngay wax ne bu fekkoon daa bokk fa nga xam ne rek moo di Pastef yëkkati ay kàddu yu ni mel jëmale ko ci ñi nga xam ne rek ñoo di nguur gi kon nag tey jii du fanaan fa nga xam ne rek moo di ci këram waaye nag lañu jàpp rek moo di Sénégal daal amul yoon doxaluñ yoon moo tax rek tey ji ñu bàyyi ki nga xam ne rek moo di Père Ngone Ngol muy wax lu ko neex ci réew mi di Sénégal ñu wéyal xibaar yi àddu wax ci beneen xibaar mu di Assoura Fall mi nga xam ne rek ni ki tey ji lañu ko daal di teg loxo mu bokkee fa nga xam ne rek moo di Pastef di ànd ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko ci ay sorties yoo xam ne da koy amal moom Assoura Fall jamono ji ñuy wax ak yéen nag mi ngi ci loxo yoon ñu koy toppee li nga xam ne rek jamono ji rek moo di ne dafa amaloon li nga xam ne rek moo di ab woote ca manifestation yi Mbàkke yow di wax ne rek nañu dem taal la nga xam ne rek moo di brigade bu Touba tax rek jamono ji nag mi ngi ci loxoy yoon moom Assoura Fall mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko loolu niki tey ji nag lañu ko teg loxo lépp loo xam ne rek moo ci tukkeekoo ci xibaar jamono ji nag dana leen ko dëgtal ci 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf gi topp gi ak safa ak namoo gi jaa ngeen jëf